bismillahi rahmaani rahim. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. naa ba nu jiitalee sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba cant gu dëgg, di gërëm sunu maam Cheikh Ibra, di sant it sunu mbokki taalibe yi, di jokkook ñaan ci Serigne Mountakha Mbacké mi fi toog jotaayu Serigne Touba mu yàgg fi lool te gunge ko ak wér. naka noonu di ko ñaanal Serigne Amdi Moustapha Mbenda mi nga xam ni moo toog jotaayu Cheikh Ibra fii ñu toll, sama borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. di ñaanal Serigne Cheikh Jëmbu yal na ko yàlla teeru te teral ko. di ñaanalit sunu woyjur di sunu sëriñ muy Serigne Cheikh Ndigal, yàlla yàggal ko fi, di ko jokk ci mboolem ñu ŋànke lislaam ji. di ko ñaanalit taalibe yi. kàddu cant ak soññee daa mënta ñàkk rek, waaye kon dañuy tàllal loxo yi rek ñaan yewee ko bàyyi mbokki taalibe yi ak gële guddi. waaye dafa am loo xam ni dund naa ko ci sama xol, amaar yëg-yëg bi ci ñaari fànn, muy kaamirub alxuraan bi ñu ma jox. nga xam ni Serigne Touba loo ko mos di jox rek, bu dee xàll la danaan tegal ne, waaye bu dee alxuraan la da koy nangul boppam. moom alxuraan moo doonoon xalalam. te ni ko sëriñ bi waxee léegi, bi ñu tollee ci juróom-ñaari atit sunu waajur dañoo jël en 1995 jox ñu Serigne Saliou Mbacké. boobu la waxoon ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba defoon ci mag ñi, donte yeyoo ma ko it ma barkeeloo ko, waaye ñu xam ne yeyoo na ko. sama waajur tudde ma ko, jox ma ko, mu yóbbu ma daaree xabaat, ñu dalal ma fa alxuraan ba na ma ko jeexale. kon xam naa ci dara, sonn naa ko, tërbiyewu naa ko. du ni da ngeen ma koo jox rek ma bëgg jataay bi neex ma téew, waaye dama cee daj lu ne. moo tax ma xam ma fonk ko, ndax dara boo ci sonnee ci nga koy gën a xame. kon lii am na luñ ci xam, du mën noo xam lépp sax, waaye am na luñ ci xam. ni ñu ko waxee, bi ma ñëwee Taysiir bi ma jox ko, damay dégg ñu ni sëriñ bi daan na wax ni képp ku ko jàng benn yoon koo jox loxo ñu jéggal. njéggal googu nag laa yéene ñëpp, yéene ko moom mii. moo tax bi ma agsee ma jox ko. te Serigne Touba dafa daan wax ni, daa am ku ko mës a wax ni lu tax murid yi mën nañoo jàng alxuraan ba xam ma ko deseeg sago, waaye xasida yi moom saa buñ koy jàng rek dañuy daanu ay leer. mu ne su ma doon misaal, xasida yi dama koo ratte ci biir alxuraan. kon xasida yi ak alxuraan jenn rek la, benn borom la, muy Serigne Touba. comme ni nga ko koy wax lu sëriñ bi nangu rek la, ndax bi ma koy jox Taysiir bi xawuma woon ni kaamil alxuraan bi dina tàbbi samay loxo. waaye kon lépp looy def rek doo ko def ngir yàlla. kon moo tax mu nuru lu baatine te doon na ko. kon gën a góorlu bu baax. la ca desit kiy jàng léegi dafa wax ci Serigne Saliou Mbacké, te dama def ci ay loxoom fukki at ak juróom-ñaar. ñëwuma rek fekk ñu koy bëgg rek ma ànd ak nit ñi bëgg ko, loolu sa lu baax la. waaye nag dan ma koo jox mu def ci man alxuraan, def ci man xasida, def ci man ab liggéey ak ab yar. kon saa buñ ko tuddee rek danaa am lu ma yëg ci sama bopp, ndax dama caa dund
ko bu wér ndax ni ko waaye ji wax murit bi waxee léegi ni dafa waxoon nañ ko jàngal ay kaamil bisub aljuma loolu maa teew maa fekk ndax man dama nekk Xelkom di jàng alxuraan sama mbokki daar yi dañ ko xam jàng marax heure yi sëñ Laat Jaxate fekk ma fi may jàngee sama bind bu tooy mu ni ma kaay wuy Serigne Saliou heure bi susu la susu ma dem ci jëwriñ ji sëñ Lamine Diop ne ba man day sëñ Laat Jaxate fi ñëw nee na sëñ bi daf maa woo boobu jàpp naa ne maa ngi ci daara ji rek waaye sëñ bi xaw ma sëñ Laat yóbbu ma sëñ Laat Jaxate ku miin kër sëñ Saliou dana xam ni moo yoroon wàllum jàng mi ci alxuraan ñu yëg ci otoom ñu ñëw ba Touba fekk ginnaaw gee sëñ bi xewlu na ba pare keroog sëñ bi laaj ñu xewlu ngeen ma ni ko déedéet bool bi Serigne Saliou doon xewla bi mu noppee ñun la ko jox ñu xewlu ci mu téye ñu ci kees gi heure bu xëyee ni ñu buub leen ko heure bu ñu xëyee suñu ko buubee ba pare kafe gi ñëw mu xelli jëfandikoo xelli jox mi bi mu defee noonu it mu demaat ca daara ja woo fa kuñ ñaan sëñ Cheikh Sarr nga xamante ni sët la ci Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye waxtu xewlu jot añ mu boole ñu benn booli ñu xewloo ko biñ noppee nag ci sunu copte ak dong ñu nettali ko ka fa nekkaloon Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye mu ni loolu de Serigne Touba defoon na ko Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye ak Cheikh Ibra kon nga xam ni Serigne Touba mooy Serigne Saliou ñu dund ak moom loolu mu téye ñu fa ba bisub àllarba ñu julli timis ba pare mu woo sëñ Laat Jaxate ni ko ñii yóbbul ma leen ngaaw su àggee nga jox leen Serigne Saliou Mbacke ngaaw ñu dem mu jox nu Serigne Saliou Mbacke ngaaw loolu àllarba la ma fanaante daara ja xëy alxames ma ne sëñ Sall man day damay dellu Xelkom ndax comme sëñ bi damaa toxal am naa fa ay bagage dong ay gaal ak ay sama gaalu téere dama koy jëli ma ñëw biir ke sëñ Saliou dugg bisub alxames keroog gis naa sëñ Saliou alxames 11h jàpp midi booba man xam nañu ma xàmmee ci ges ga mu mel ni sëñ Moustapha Saliou sëñ Sall Touré boobu sëñ bi mi ngi mel waneen melokaan ci yaram bu xaw a sutante mu ni ma jàkk ma ni ko jàkk ma dem toog biñ demee ba ay 2h 3h oto Hizbut Tarqiyyah di dem Xelkom di jëli ay nag yoo xam te ni sëriñ bi moo ni nan ko jëli su aljuma ñu defar ko te wàcce ay kaamil oto boobu ba mi dem Xelkom ci laa dugg jëli samay bagages léegi ñun oto bii ñu yóbbu mooy indi nag yi ñu war a dajale sëriñ bi kon am naa ab cër ci Serigne Saliou bu wér moo tax heure bu ngeen ko tuddee rek ma am ak yaqeen ak ku bëgg jërëjëf kon te it daf ñu daan wax yéen ñi nga xamante ne ay doomi kilifa ngeen te nekk ci man du ngeen yem ak mukk ñi nga xamante ne ay doomi kilifa lañ ngeen bokk te jaarul ci man mu ne lan mooy wute gi ñoom fu ñu mën di nekk dafa wut yàlla ndab la ñu yor buñ leen ko duyalee ba mu fees ñu yen leen ko mu dem yéen nag saa su ma leen duyalee seen ndab ba mu fees dama koy sotti ngeen taataanaat loolu mooy ëppalante kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax ñi topp sama ginnaaw dama leen koy wax ni leen damaa namm fa sori ndax nii ko sëñ àll di defee noonu laa koy defee kër sëñ Cheikh Ndigal ba ma koy njëkk di jox ndogu ba maa ngi ca daara ji ab junni laa ko jox mënuma ko waaye nag Cheikh Ibra day wax ni yoon wi dee mayoo fi dara dee wet moo ciy may dara maa ngi koy wax murid yi ma àndal léegi ni leen jënd naa ab pàkk boo xam ne ca Touba dama koy dollee kër ga ngir yaatalee ko màggal gi léegi laa ko def kon suñ ñëwaatee moom it mu jëf-jëf ju toll nii ci màggal gi la Serigne Saliou waxoon màggal gi saa bu ñëwee ñaar dend
kii fonk kii sàggane suñu demee ren ba déwén ka fonk ak ka sàggane dinañ am wuute te ñun bi ñuy ne ci daara ji saa bu weeru feeñee kaamil yi tàmbali berne yi Serigne Saliou dafa koy tàmbali da daan gàttalu màggal gi ak yi kaamil ak yi xasida ak yi berne buñ màggalee ba pare mu gunge ko doo ko soññee gàmm gi kon ñun murit yi foofu lañ war a toll ci màggal gi daara ja la fa gënoon a taaru ci ay gàtt la daan def ci màggal gi kaamil alxuraan ñu koy jàng dana leen berne xeeti berne yoo xamante ni moo ngi ko daan jëlee màkkatal mu karam ñu koy pagate di ko indi ngir fonk bu mu fonkoon guddi Serigne Touba kon lu ci waaye def rek nga xam ni sa bopp ngoo ko defal ndax damay dégg ñu ni Serigne bi day wax ne ëllëg barsàq kenn du xàmmee bis yi waaye bis bu màggalu Touba ñëwee sama borom day yokk neexu di ban ni waa lu tax lu xew tey ñu ni bisub Serigne Touba bi moo dellu si kon màggal gi maa ngi ciy soññ sama bopp di ci soññ ñëpp di waxaat rek nanu gën a góorgóorlu ñun muriti rawatina taalibe yi rawatina ñun ndaw ñii ndax lii ñu am kat dafa jafe ndax Serigne Touba fekkuñ ko fi ci saayir dañ koy dégg rek moo waral sunu bëgg gi ak sunu gëm gi ak sunu wóolu gi waaye nag la sëñ bu Xaadir waxoon rek moo ñu dal du sunu njàmbaar de waaye ndimbalul Serigne Touba la ndax man maa fekke yoor Serigne Saliou Mbacke dajale ñu te Daaru Xudoos ñu ne ngeen sant yàlla bu wér waaye di wax ni sama borom dafa bind jaam ñëpp wax yonent bi sallallahu taala wa sallam tànnal sa ñoom mu tànn biñ noppee ñu ne Serigne Touba tànnal mu tànn ñu ñoom ci li biir yonent bi sallallahu taala wa sallam tànnal nee na Serigne Saliou nee na yéen muriti ma tànnaat leen ci biir li yonent bi tànnal kenn nett li moom maa fekk yor Serigne Saliou Mbacke di ko wax kon ñun muriti ay tànneef lañ mu wax ne misaal mi mooy da nga gis nit jige lool Serigne Touba tànn ko du am tawféex ju mu ñëwee da nga gis nit sori lool Serigne Touba tànn ko yàgg day ñëw kon ñun ñi ay tànneefi Serigne Touba lañ ginnaaw bañ ko doonee nag la Cheikh Ibra waxoon nañ ci góorgóorlu ndax nee na murit bu ne ak Baye Fall bu ne ba ngay dikk Cheikh Ibra Serigne Touba daf laa jox mbalaan mu weex tàll na nga fexe ba booy dellu bu ci dara gàkk ndax kenn ku ne jëmm ju sell nga fi àndaale kon nañu sellal suñuy jëf ak suñuy wax ak suñuy defin ba bu ñuy ñibbi ci kanamu Serigne Touba dara du gàkk nañu noppal suñu bopp te noppal Serigne Touba ndax dafa mës a wax ni taalibe bi aju ci man tey jaamu yàlla ak taalibe bi aju ci man ca jaamut yàlla muy lii ñuy wax rek waajal màggal gi taalibe bi nga xam te ne dafa aju ci Serigne Touba te koy liggéeyal nee na ëllëg su ma ko bëggee ràmm sëñ bi mooy misaal de mu ne day mel ni bari ko bu deful dara ñun la falon ko rek dugal ko ci teen bi mais noonu mu yombee taalibe bi aju ci man tey jaamu yàlla tey tamit liggéeyal wala liggéey su ma ko bëggee ràmm noonu la ma yombee mu ni taalibe bi nga xam te ne dafa aju ci man liggéeyalu ma jaamul yàlla nag su ma ko bëggee ràmm ëllëg danaa ko ràmm waaye coono ba ma cay daj su ma ko doon misaal mu ngi mel ni bari ko nga def ci suuf ba mu fees nga dugal ko ci ab teen wax nit ñi ko génn ko noonu ma ciy sonne noonu mu ciy sonne noonu laay sonnee ci taalibe moom dafa aju ci man liggéeyalu ma jaamut yàlla kon buñ ajoo ci sëriñ bi ba noppi tamit nañ ko liggéeyal ndax mooy sunu jaamu yàlla sant bi baax na lool Mbàkke Faal Buso yëpp waaye nag li gën a wóor mooy la sëñ Moustapha Mbàkke waxoon mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima mi ñu roy ñun Baye Fall yi ca la roy woon ndax mag nettali na ma ni ma ñaari baat rek la daan wax Sëriñ Tuubaa lu may liggéey ak Sëriñ Tuubaa sa liggéey baa ngi nii kon loolu rek la murid yi di rawante sëñ Yàlla ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci woote bi lislaam bi nga woote dajale fi muriti Sëriñ Tuubaa yi dajale fi Baye Fall Cheikh Ibrahima ñu jàng fi alxuraanul karim jàng fi xasiida sikkar fi waaye waxtaane fi Sëriñ Tuubaa ndax lii ñuy def dara gënu ko ci ñun mooy waxtaane Sëriñ Tuubaa ndax dégg naa benn xisa ñu ni sëriñ bi mu nekk ci géej gi
da doon dégg ñu naan ko bul fàtte Xiisa bi mu ñëwee mënu ko Xiisa sama tukki bi de sa tur wi da daan bari lool ma koy dégg loo nekkee woon mënu ko xanaa jataay bu ma toog ñu lay waxtaanee ma teewlu ko ba mu jeex ma toxal sama jëmm jàll ca beneen jataay bu ñu lay waxtaanee kon waxtaanee Serigne Touba day yéegi am murit kon ñun murit lii mooy raxas sunu xol moo koy setal mooy di waxtaanee sëriñ bi di jàng ci xasida yi di jàng alxuraan di yëkkati tur yàlla kon sëñ daan Baye Yaro ñoo ngi leen di sant di leen dénk njaboot gi di leen dénk gone yi xam ni ñun kat sama borom moo nu tànn boole ñu ci njabootuk Cheikh Ibra ñoom ñii tamit ñu doon seen jëwriñ ci kër Cheikh Ibra doon seen jëwriñ ci kër Serigne Touba kon faw ñu leen di liggéeyloo faw ñu leen di digal di leen tere ndax Serigne Saliou Mbacké yërmaane ja la muy bari dañu woon liggéeyal Serigne Touba yi du ma ci yërëm ab taalibe ñun ko Mbacké leeral ñu ko mu ne damaa xam pay ga ëllëg kon du ma leen yërëm mukk ci liggéeyal Serigne Touba dee leen ci def lu ngeen man ak lu leen mënut séntu ci lu leen jomb ak lu leen jombut nii ko sama ji waxee léegi sant naa ci muy topp gi say wayjur ndax sëriñ bi daan nañ wax naan kuy ñëw di jébbalu daan la laaj ba xam noo def ak wayjur ya soo nee waaw mu nangu la soo nee déet mu ni dellul ba déggoo ci ak ñoom te damay wax ni yoon wi ngay jaar ba mën a am sa ngërëmul sëriñ mooy am sa ngërëmul wayjur ba pare doogu am ngërëmul sëriñ bi ba noppee am ngërëmul yàlla mu jur texeeg àdduna ak àllaaxira wax la sëriñ Cheikh Fall ndigal waxoon daa wàcc otoom di dem am ku ni ko Fall sa bayra bi te magoo fi mun ko du bayra de mun ko lan la mun ko xanaa dajale ngërëm yu bari kon nañ fexe ba dajale ngërëm yu bari ndax ngërëm yu bari boo ko dajalee yàlla lim la jox day yokk saa su ne waaye du wàññeeku kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax yoon wi njëkk mayewu fi dara mujj mayewu fi dara dox rek moo ci mayee dara def ngir yàlla ndax Cheikh Ibra Fall njëkk fi de ci saahir waaye nag la fa baax moo ko fa njëkk kon ñun ndaw ñi njëkkuñ fi waaye nag nañ fexe ba li baax ñu bokk ci loolu dana waral jëriñu àdduna ak àllaaxira ñoo ngi sant mbokki ngaay yépp di santit mbokki taalibe yi teew ci jataay bi ndax jataay bi murite na man na maa seere ni Serigne Touba xolam sedd na ci jataay bi ndax li mu bëgg rek lañ fiy def alxuraan xasida sikartur yàlla ak di ko waxtaani ñun ñii tamit suñu xol sedd na lool le sëriñ bi dox naan sàkku xam-xam jar na sol daal li weñ waaye fekk jataay murit bu mel nii tamit jar na sol daal li weñ di dox ba mu jeex te ñun lii rek mooy suñu warteef ndax njaboot gii njabootuk Serigne Touba lañ dañu koo bàyyee moo ngi fépp nag waaye nag ci waxin rek kon dañ cee war a teg suñu gët saa su ne ndax ëllëg waruñoo jàkkaarloog sëriñ bi naan ko taalibe ruur nañ wala ñun sëriñ si jàddoon na loola nag pour mu bañ a am dañuy fexe ba ñun sëriñ si nañ leen di digal ñu jiitu ci bu ko defee dana yomb loolu taalibe yi topp ci kon sa ñaar la na nga gën a góorgóorluwaat bu baax a baax la si mun a amin da waxoon laa lay wax lii bul ko defu tagg dafa ko soññee soo ko defee tagg rek seytaane yàq sa jëf waaye heure boo ko defee soññee rek yàlla dina la teg loxo nit ñii fi teew alal taxul ñu teew fi sëriñ bi rek moo tax ñu teew fi kon la nga defoon ba am leen muy bëgg leen ngir yàlla ak jëmi sëriñ bi bu la ci dara jël bul yàkkamti bul beew tegul ci yoon wi rek insha allah rabbi sëriñ Touba dina la gàttandu te bu la gàttandoo nga xam ne lépp mataleen sëñ Fallou Mbacké daa war ci daamaaram di dem am ku mu dab ci aw ci xàll wi mënu ko yóbbaale ma mu yóbbaale ko mu dem bay bëgg a wàcc ba Mbacké jërëjëf mënu ko loolu de baax na waaye matu ko de dama laa fekk ci kaw xàll wi rek moo tax ma gis la ba mën laa yóbbaale kon ñun taalibe yi nañ tëggu ci xàll wi mooy tax sëriñ bi mën ñoo gis ba mën ñoo yóbbaale ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu